jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 nees tuuti ñu daal di leen indil li nga xam ni moo fi tukkee ni xibaar jamono guñ toll ni mim réew di Sénégal daanaka ki nga xam ne moo fi nekkoon ministre du finance et du budget daal di wéy turu Mamadou Moustapha Ba daal dinañ xamal ni kañ lañ ko war a denc ginnaaw bi nga xamee procureur dafa daal di téewoon li mel ndax kat daal di xool autopsie bi nga xam ni génnoon na ca moom boobale jamono moom mi nga xam ne moo di Ahmed Ndoye daal dina am jamono guñ toll ni yoon daal dinay jëm ak mbiram mën nañ ne ki nga xam moo di Amsatou Sow Sidibé daal dinay àddu jamono guñ toll nii foofee nga xam ni moo di Saint-Louis ginnaaw jéey bi nga xam ne amoon na fa ñoom ñi leen di Pastef daal dinañ dugal li nga xam ni moo di ak plainte jëmee ci yi nga xam ne ñoo di ànd sa sàmm sa kàddu loolee sax tax na Amadou Ba daal di àddu jamono guñ toll nii jëmee ci langue politique bi la waaye jëmee ci ki nga xam moo di président de la république ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko ginnaaw ji tey ji lee demoon na wuyu ji foofee nga xam ne moo di xalifa bii di wéy Cheikh Saliou Mbacké nekk ci xalifa bu Sëñ Saliou Mbacké moomee ba mu fa jógee dem na jaale famille ki nga xam ne moo di Mamadou Tall foofee nga xam ne moo defoon accident ci Mbacké waaye tamit daal dinay profité seeti wàlla ñi nga xam ne ñoo am gaañu foofee daanaka moo nañ ne jamono gu ñu waxee ak yéen Mamadou Moustapha Ba daal nañ xamle kañ lañu war def li nga xam ne moo di levée de corps ginnaaw ba mercredi bële paase la ñu sàkk woon loolu li ñu mel foofee nga xam moo di ñooro di rip waaye nag loolee mujjuloon antu benn yoon ndax kat li waral lu ñu mel du lenn ki nga xam ne moo di procureur dafa daal di santaane woon ñu ubbi ci moom ak li nga xam moo di autopsie ginnaaw bi ñu ngi jàppee ni moom ñort nañu ne li reyam bi li ko rey nekkul rey bi nga xam ne rey moo dee naturel la loolee sax tax na moo waraloon ñu daal di pousse ak mbiram waaye jamono guñ toll nii nekk na ak acte bi nga xam ni dinañ xam kañ lañ ko daal di suul ndax kat néegi ni suba lañ daal di jàpp foofee nga xam ne moo di Kaolack foofee nga xam moo di Kaolack ñoo nekk Nioro nekk ci région bu Kaolack daanaka lu ñu daal di xamle mooy ñi nga xam ne ñoo di famille Almami Maba Diakhou Ba danañ annoncé ngir kat daal di xamle cérémonie de levée du corps bi bu mi ancien ministre bi lee dina amal nit ñi suba foofee nga xam ne moo di hôpital bu militaire bu Wakam bi yemoo 10 heures daanaka buñ jógee foofu lee mën nañ ne dinañ ko daal di yóbbu denc ko fi nga xam ne moo di Nioro di rip ñuy koy ñaanal bu baax a baax yàlla xaare ko aljana firdawsi ndax kat moom mi lee jàmbaar la woon te liggéeyal na Sénégal daanaka ki nga xam ni moo di Ahmed Ndoye ginnaaw bi nga xam ne daal nañ koy condamné loolee mu nekk ay actes yi nga xam ne ñu ko mu tëdd war a tëdd 15 jours de prison waaye nag mën nañ ne actes yooyu le rawat na ki nga xam ne moo di procureur dafa daal di santaane woon ñu daal leen daan li yemoo 1 an ferme ñu daal rawat 6 mois de prison ak 1 an 6 mois de prison waaye jamono guñ toll nii loolee yëpp mën nañ ne mujj la attu ndax kat li nu mel daal dinañ koy daan moom mi Ahmed Ndoye ba daal tey jii la dina génn ñibbi këram ndax kat li nga xam ne moom lañ ko daane jot na kaa tëdd mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la waaye ki nga xam ni moo di Amsatou Sow Sidibé moom Amsatou Sow Sidibé ñëpp xam nañ ko bu baax a baax saa su ne ci langue politique bi ba tax na jamono guñ toll ni maire ba fut la daal di xamle waaye nag daal di joxe ay conseils yu daal di am solo jëmee ko ca campagne électorale yi la ci ginnaaw bi mu xam ne ni mu ngi condamné bu baax jëmee ci violence électorale yi nga xam ne saa su ne da ko daal di gis ci mim réew di Sénégal tax na moom parlement bi daal di xamle jamono guñ toll nii moom Amsatou Sow Sidibé nekk présidente de la commission nationale des droits de l'homme du Sénégal daal dinay xaddu ci xamle mën nañ ne ginnaaw gi nga xam ni jamono gi campagne électorale yi amee muy campagne législative anticipée yemoo dimanche 17 novembre 2024 gi moom nag gis nañ li nga xam ni moom lañ gis ni nekk na mbir yi nga xam ni Sénégal kenn ku nekk mën na ci daal di wax loolee daal di xam ne nekk lu lenn lu irresponsabilité ci leen ñi nga xam ne ñoom ay acteurs politiques lañu waaye nag lu ci mënta am ba am mu ngi daal di woote jàmm ak salaam ñu daal di dal bu baax ndax kat loolee la ñuy ñaan rawat na ñu daal def li nga xam ne mooy ay débat di dee ndax kat demoon guñ toon ni gis na ni ak li mu gis ci Sénégal gi la nekk na Sénégal gi nga xam ne ak fu bit réew fépp jàmm rek la ñu war di woote ba tax na ñi nga xam ne ñoo di leader politique yi la ñoom ñëpp war nañ mën a woote jàmm ak dëgg doxal ndax kat mooy lii daal di am solo ba tax na mu ngi souhaité bu baax jëmee ko ci pays bi di Sénégal ñu am jàmm waaye moom parlement bi lee daal di ubbi bu baax a baax ngir daal di xam leen ñenn ci Sénégalais yi rawat na personnalité nañu am seen sérénité bu baax a baax rawat na ji ma fexeel def li nga xam moo di débat di dee ngir kat loolee dina mën a tax askanu Sénégal ci biir réew bi ci réew mën a xam kan la ñuy mën a tànn mu nekk tànneef bi gën loolee moom mi nga xam ne moo di président de la
commission nationale des droits de l'homme du Sénégal di wéy tur Amsatou Sow Sidibé may daal di fësal bu baax a baax ñi daal di xamle jamono gu ñu toll ni li ñu gis askanu Sénégal di ko doxale ci violence li nga xam ni violence physique la verbale loolu lay nekk na mbir yi nga xam ni ñëpp gis nañ ko ci rawat na campagne électorale yi la te loolu dafay nekk mbir yi nga xam ne lu mu daal di ñaawlu la rawat na li nga xam ne moo di violence discours yi nga xam ne ak li nga xam ne moo di haine loolu yëpp nekk na mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la wante rawat na li nga xam ne saa su ne dañ ciy gis ñu koy jiimantu ci vite si leen li nga xam ne moo di yëkkati ay kaddu jëmee ko ci kaddu yi nga xam ne daf koy daal di ñaawlu bu baax a baax ci loolee nekk na jamono guñ toll monde bu ñu toll nii monde tey jile war nañ mën a passé fii moom nag mu ngi sàkku bu baax a baax di invité bu baax ñi nga xam ni kenn ku nekk ci ñoom ñu jël seen matuwaay jël seen wareef di fexeel tout daal def campagne électorale bu am solo bu responsabilité kenn ci ñoom ku nekk mu ngi woote waat bu baax a baax nañu jéem a organiser li nga xam ne mooy ay débat d'idées moo gën ci askan bi su ko defee ñu mën a xam askan bi kan la ñu war a mën a tànn ci le 17 novembre 2024 moom enseignante chercheur bi la foofu nga xam moo di faculté de droit de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar loolu la daal di xamle mu nekk ay actes yi nga xam ni actes yu am solo la ndax kat mim réew di Sénégal saa su ne kenn ku nekk war nga cee mën a addu ndax kat xoddule bala ngaa lakkle daanaka mën nañ ne législative anticipée 2024 yi leen day jamono guñ toll nii moo nekk ak sële bi yoon ci mim réew di Sénégal ba tax na Pastef les patriotes daal dinañ jëbal ak plainte jëme ko foofee nga xam ni moo di Mansour Faye Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall ak ñu ni mel ndax kat dañaa jàpp ni ñoom dañaa def li nga xam moo di tentative de meurtre ginnaaw jee loolu mën nañ ne moom maître Abdou Nar Ndiaye daal di ne xam ne jamono guñ toll nii jël nañ 9 li nga xam moo di chef d'accusation teg ko ci kaw ñoon ñi le ci ginnaaw bi ni démb lañ daal di amoon foofu nga xam ne moo di violence électorale yi lee waaye nag foofu nga xam ne moo di Saint-Louis parti bi di Pastef les patriotes kii di njiit bi di Ousmane Sonko daal nañ jébbal ak le 12 novembre bi nga xam ni le 12 novembre bis ni tey jile mun nañ ne lu ci mënta am ba am dem nañ ak plainte ki nga xam ne moo def boobu la plainte yóbbu ko ci wuyoo ci turu parti bi di Pastef les patriotes muy wuyoo turu Abdi Nar Ndiaye nekk responsable pôle judiciaire bu campagne yi nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye léegi nekk nag plainte bi nga xam ni moom mi la foofu la fu mu ko daal di déposé du fenn furul ci procureur loolu foofee nga xam moo di bu Ndar moom Abdou Nar loolu daal di def de ginnaaw jee plainte boobu nag ñu mu ci daal di visé rawat na du kenn ku dul Barthélémy Dias mi nga xam ne moo di tête de liste Sàmm Sa Kàddu ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany jàpp ki nga xam moo di Mansour Faye Pape Djibril Fall ak moom mii di Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ci loolee sax ak mooy ñi nga xam ni ay personnes yi nga xam ni identifié wu ñu leen benn muy contre x waaye nag lu ci mënta am information bi di xam le ni ginnaaw ba Seneweb daal di xamle bu baax a baax moom Maître Ndiaye daal dinay def 9 chefs d'accusation jëmale ko ci ñeen ñi le muy association de malfaiteurs d'instruction des biens ak li nga xam moo di coups et blessures volontaires ak li nga xam moo di violence et voies de fait ak li nga xam mooy tentative de meurtre ak vol ak torture rawatina menace de mort ak li nga xam moo di complicité jëmee ko ci ñoon ñi le mu nekk mbir yi nga xam ne daal di yéeme la ndax kat ginnaaw bi loolu moom foofee nga xam ne moo di commissariat bu central bu Saint-Louis mun nañ ne brigade bi nga xam moo di brigade d'intervention polyvalent ñu gën ko xamee ci BIP ginnaaw bi nga xam ne daal dinay def ay arrestation yu bëri yemoo ci 21 suspects yi nga xam ne jamono guñ toon dañaa jàpp ni ñoom ñi le dañaa laale ci yooyu la mbir bokk ci ñi nga xam ne ñoo di garde corps bu Barthélémy Dias ak d'autres personnes yi nga xam ne ñoon ñi le ñu ngi bokk ci ànd sàmm sa kàddu ba tax na kon jamono guñ toll nii Pastef les patriotes narul bàyyi mbir mi mu sedd benn yoon ci boobu la jamono gi nga xam ne ñu ngi nekk ci campagne électorale yi ba léegi ki nga xam ne moo di Amadou Ba moom daal dinay woote jàmm ak salaam ndax kat njort na ni loolu mooy gën ci Sénégal ndax kat Sénégal gi Sénégal jàmm ak salaam la ci loolee mu daal dina xam ni maa ngi lancé ak nappel jëme ko ci lépp ñu daal di xam ne nañ dellu siwaat ci jàmm ak salaam daal di calmé wu bu baax a baax ba tax na moom président de la coalition jàmm ak njariñ di wéytul Amadou Ba mu ngi woo bépp politicien foo munta bokk ci biir réew biti réew nañ daal di def li nga xam moo di jàmm ak salaam daal di mën a amal li nga xam ne moo di élection bu jaar yoon waaye tamit daal di mën a garantir li nga xam ne moo di liberté de vote jëmee ko ci askan bi waaye tamit ñu mën a gën a respecté li nga xam ne moo di démocrate ci même réew di Sénégal ci loolee muy daal di condamné bu baax a baax violence yi nga xam ni gis nañ ko boobu ba léegi mu ngi am ci campagne yi la ci commencement campagne yi ba léegi te loolee nekk na acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la ci campagne yi nga xam ne moo di campagne élection législative
anticipé yi yemoo dimanche le 17 novembre 2024 nga xam ni daanaka ñëw na ba pare ba tax na Amadou Ba daal di xamle jamono guñ toll nii mu ngi woo bu baax a baax ki nga xam ne moo di président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo daal di jël li nga xam ne moo di responsabilité ak bépp dispositif bi nga xam ne am na ci ngir mun a garantir li nga xam ne moo di sécurité bi askan bi waaye tamit ak li nga xam moo di moomi la askan bi ci bépp anam ak ci bépp boor bi mu mën a doon loolee mu nekk ay actes yi nga xam ni lu daal di am solo la kon nag daanaka Amadou Ba miy wax tey jii dafa nekk Amadou Ba bi nga xam ne Amadou bu responsable la waaye Amadou bi nga xam ni woote nag jàmm ak salaam ak camp bi mu mënta doon camp bi mu mën a far ci loolee sax muy xam ni muy xamle campagne électorale lii la di élection législative anticipée yi moom nag lu mu mënta demee kenn ku nekk war ngaa mën a li nga xam ne moo di sa Pastef sa wareef ba saa su ne askan bi wóolu ku mu wóolu daal lay fal waaye ci loolu ñu def ko manière bi nga xam ne manière pacifique lay doon waaye ci loolu ba léegi gis nañ li nga xam malheureusement amul benn yoon mu nekk ay actes yi nga xam ne actes yu ñaaw la yi nga xam ni kenn mënu kaa dékku kenn mënu kaa nangu ci ay violence verbale yi nga xam ni am na physique loolu yëpp mu nekk actes yi nga xam ne lu mu daal di ñaaw la rawat na ci mim réew di Sénégal ba tax na muy woote jàmm ak salaam ci anam buñ ko mën a amee ndax loolu mooy li gën ci loolu la ñu war a mën a jublu fexee daal di ci progresser bu baax a baax encore muy xamle bu baax a baax jàmm daal moo gën te lépp luñ ko mën a jëndee lu nekk jar na ko ci loolee muy daal di dëggalaat di woo askanu Sénégal gile ngir kat ci mim réew di Sénégal ñu fexee la tout am jàmm ndax jàmm loo ko am lu nekk doyul moo gën ñuy traumatiser askan bi leen ndax kat foofee tollaguñ fi te gis nañu série de violence yi nga xam ne moom lañ gis nekk na ay série de violence yi nga xam ni baaxul beneen ci mim réew di Sénégal waaye la ci loole nekk na acte bi nga xam ne moom mi le di Amadou Ba lu mu daal di xam ne daal mooy nañ fexee la tout ba jiima indiwaat jàmm rawat na ci jamono gi ñu xam ni ñu ngi nekk ci jamonoy campagne électorale waaye ci loolu toujours di xam ne bu baax a baax lu ci mënta am ba am mu ngi daal di condamné bu baax a baax li nga xam ni mooy am ci ay violence ak fu mu mënta doon te nangu ko benn yoon di wootuwaat ñi nga xam ne ñoo di autorités yi ñu daal di am jàmm rawat na ki nga xam moo di président de la république mu fexee ci moom mooy njëkk ki nga xam ne moom lay daal di woo ngir kat mu daal di jël bépp responsable bi am ak bépp mesure bi nga xam ni daal dina ci war a mun a am ngir kat daal di garanti bu baax li nga xam ne moo di jàmm sénégalais yi waaye ak li nga xam moo di seen moomeel ba kenn bu ko defee mu bañ a am benn xaar ma yàlla bañ a mu tëddee ñaaxanaay ci bépp aska ak ku mu ci mun a doon loolee la daal di Amadou Ba xamle waaye nag daal dina xamle ba léegi mu ngi woote waat appel jëme ko ci ñi nga xam ne ñoom ñii di leader yi la ñu da am dal daal di mën a maytandiku bu baax a baax ci acteur politique yu mun a doon ndax kat loolu mooy li gën te mooy kenn ku nekk mën a jël sa responsabilité ndax kat gis nañu responsabilité collective tamit lu daal di am solo la te loolee lu war a mun a nekk la te lu ñu war a mun a défendre la ak idée yi nga xam ne saa su ne dañ ko war a mun a dëgëral ci mim réew di Sénégal ndax kat loolu mooy élégance dëgg rawat na élégance république waaye nag daanaka jamono guñ toll nii li nga xam ne moom lay gis ci affrontement physique bi nga xam ne daanaka am na ci espace politique bi lee rawat na si mim réew di Sénégal jamono gu ñu xam ni nekk nañ jamono yu méttee métti ci mim réew di Sénégal soxla nañ leneen lu loolee ba tax na solution bi daal du leneen lu fexelatu ñu lu mu gën a gaaw ñu daal di dissoudre problème bi régler ko ci lu mu gën a gaaw waaye tamit ci loolee ñu daal di woo ñëpp jàmm ak salaam ci loolu nag bu mënul am ak conséquence bu mënta am nag fu mu mënta bokk ñu daal di dal ku nekk li sa élève ginnaaw bi la ñu daal di dal sa kaw ci loolu campagne électorale bi la dafa war a jeex ci jàmm ak salaam ndax kat loolu mooy li gën war a nekk li nga xam tamit ku nekk dina la jox cër bi nga moom waaye tamit saa su ne citoyen bi nekk mu daal di mën a daal di am li nga xam ne moo di liberté normale mën a dem bis bu jotee li nga xam ne moo di vote bi nga mën a ñu mën a participer bu am participation bu am solo bi nga xam ne participation démocrate lay doon bu am bu wóor bi nga xam ne seen xel dina dal ñu daal di mën a dem voter ki nga xam ne moom la ñu wóolu ñu daal di koy fal foofee nga xam ni moo di assemblée nationale ndax kat loolu la ñuy xaar te loolu la yi de la teranga la jamono mën nañ ne Ousmane Sonko foofee nga xam ne moo di Touba daal dinay dem présenter li nga xam ni moo di ab njaalam jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo génnoon àdduna foofu di Mamadou Tall waaye tamit daal di seeti wala ñi nga xam ne ñoo di blessé yi gaañu woon foofee moom président Ousmane Sonko daal dinay bis ni tey daal dina suspendé woon li nga xam moo di campagne électorale am bile ci yemoo le 12 novembre 2024 pour mun a dem foofee nga xam ne moo di Touba wuyu ki nga xam moo di sëriñam waaye tamit daal di jébbal ab njaalam ci nga xam ne ñoo di famille Mamadou Tall bile nekk benn jeune militant bi nga xam ni parti Pastef la bokk daal di génnoon àdduna foofee nga xam ne moo di Mbàkke ci ginnaaw bi nga xam ne seen oto boobu dafa daal di këpp waaye ci loolee nekk mbir bi nga xam ne lu mu daal di métti la ci caravane bi nga xam ne caravane électorale la waaye nag lépp da koy daal di jox suñu borom ndax moom muy aji dogal bi ci loolee sax mu daal di def ne li xam ni mooy seeti na foofee nga xam ni moo di hôpital bu
Matlabul Fawzayni ngir bu nekk ci Touba daal di seet ñi nga xam ne ñoo fa gaañu amoon fa métti gaañu yooyu la ci l'accident boobu la ñoom tamit daal di leen seeti bu baax a baax mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di am solo la moom président Ousmane Sonko bu parti bu Pastef les Patriotes te c'est pas la première fois muy def li ni mel mbokk yi lu mënta am ba am Buzz Actu 221 mu ngi sàkku bu baax ci askanu Sénégal rawat na leader politique yi la ñu indi jàmm ak salaam ndax kat mim réew di Sénégal jàmm ak salaam rek moo fi daal di xëj salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh